alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. ci leen seeni bàkkaar rek way naka diira li gën a bëri minan naasi si nit ñi la faasiquuna way génn la ñu topp de way génn la ñu diine de kasiiran yi moo warloon Seydina Omar wax waaja naan ko lu tax ngay ñaan yàlla naan ko allahumma ja'alna min ibadika al-qalil dégg nga way na kasiiran minan naasi la faasiquuna waaji nee na moom ñu bëri ñooñu bëgg cee bokk rek moo tax mu ñaan yàlla ne ko vraiment ci sa jaam ñi nga xam ne waaw ñu ne wéy de buur ne afa xukumal jaahiliyati ndax xatteet dégg nga ko jaahiliyatu yabghuuna ñu ngeen di sàkku ndax xatteet ñoom jaahiliyat ñu réer ñi ndax ñoom ngeen di sàkku ñoom ngeen di jëng jëm ca waman ahsan kenn gën ta mën a rafetal xukumal ab atte minallaahi fa yàlla ara kan moo gën a mën a atte yàlla li qawmin ñeer ñaaña yuqinuuna way hóolu lañ de waaw way gëm lañ gëm a hóolu de yaa ayyuhal ladina amanu xëy gaa yi gëm yàlla daa yee bàyyi nee na bu ne yaa ayyuhal ladina amanu rek dégg nga de dafay digle lan la digle mu ne laa tattaxidu bu leen jàpp di ànd ak al yahuda yahud wa nasara ak nasaraane de te mooy ku mel ni naafiq boobu ñu wax Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul nga xam ne dafay dem di dëggal yahud ya ak nasaraan yi buñ ko teree mu ne li tax may ànd ak ñoom di dëggalante ak ñoom mooy mbir yi moom xay la rek bés mën naa jot da nga xay di tourné ci ñoom li gaa ñi di wax ñoom moomee moom bés mën naa jot xay di waaw dal di tourné ci ñoom nga nu muy demee mooy di toog rek décor dugg ci ñoom dégg nga ñoom jullit ñi su boobaa ñu ne dañuy soxla ñi nga xam ne ñoom ñooy naafiq yi de loolu nag ku gëm yàlla warul koo doxalee te loolu da koy gis tey ngay gis koo xam ne complexe la muy négocier wala muy jaay ngorom ci koo xam ne gëmut lim gëm nekkut ci lim nekk te wóor na ko ne sax waa ji gëmut àndutut ak moom waaye ma ngay maslaa ak moom ngir lan ndimbal luy jógee ca kooku jëm si wala yu ni mel xam nga ne sax moom li mu ne dégg nga waaw waa ji bëggut ko de loolu nag la Abdullahi bi loolu ci koy naafeq Abdullahi bu nu bay bun Salul loolu la nekkee woon bur ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa yi gëm yàlla daa tattaxidu bu leen jàppal yahudi wa nasara ak nasaraan awliya dégg nga ñi yooyu mi nga de awliya ñu day xarit baaduhum lenn seen awliya wu baadu ñi xariti lenn de dégg nga ànd ak yéefar yi dégg nga lu yéefar yi gëm nga gëm ko nekk ak ñoom gis nga fii ay jullit ñoo xam ne buñ demee réewu tugal rek dégg nga nekk ak yenn yéefar mën nañoo complexe bay naan luñ wër ta naan wala ñuy jëfandikoo luñ wër ta jëfandikoo lépp ngir complexe rek bàyyi seen diine te buñ dëggoon sa lañ nekk bàyyi ko xel waaw da ngay gis ne ñooña sax ñoom mën nañoo balañ ne ànd ak ñoom bur ne wa man yatawallahum ku dëddu leen ànd ak ñoom minkum ci yéen fa innahu naka lay mbir tey mbir kooko de minum ci ñoom la bokk képp koo xam ne dëddul na leen ànd ak ñoom ci yéen na xam ne waaw ci ñoom la bokk de ku dëggal ak xéefar ànd ak moom rek xéefar nga ko moom dégg nga loolu waram Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu doon wax ne sa dëkk bi borom xam-xam ñëw ndax lu ko waraloon dafa am ñoo xam ne dañoo waxoon ne dégg nga chrétien du yéefar juif du yéefar mooy koo xam ne gëmut yàlla dégg nga waaye ku gëm benn yonent rek doo ab yéefar bàyyi nga alquran tegal leen ne leen yéen xanaa déggu leen alquran ji dégg nga ku gëmut yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ab yéefar loolu na leen dégg nga ci la waxee woon ne sëriñ si leen jàng wala ñu dégg nga mu ne wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum
inna allah naka yàlla la yahdi jubal ci alqawma ñaaña gaaña alzalimina ña da way tooñ de fa tara nga gis alladina ñaaña yaqulu bi nekk na seen xol maradun feebar waaw feebar ak néew doole boo xam ne néew doole pas-pas gëm dëgg-dëgg waa nit ki lim gëm daf cee war a ne mu jaral xol du ne waaye gëm boo xam ne dafa néew doole loolu mooy feebar ak xol comme ku mel ne Abdullah ibn Ubay waaw naafiq yàlla boobu ñooñu dañuy saari'una dañuy njëkkante di gaaw fii ci yéefar yi ngir xaritoog ñoom yaquluuna dañuy wax naan ngir ngàntulu naxsha dañuy ragal an tusiibanaa ba jotot ñu daayiratun aw daayiratun dégg nga ko wërngalub lan mooy lu mel ni beekoor wala jamono ju naqari maanaam jamono jàpp na waaw muy ab wërngal boo xam ne rek mën naa dal kii ëllëg mu mën a dal kaa dégg nga fa asa amat na allahu yàlla ay yaatee mu dikkal bi fatxi ci dimbal waaw aw amrin wala mbir min indihi mu tukkee fa moom borom bi subhanahu wa taala de ngir xotti sutura si nafiq yi ba pare gàcceel leen su boobaa fa yusbihu dañuy mujj ala ma asarru ca lañ doon nëbbu fi anfusihim ca seen bopp te mooy sikk ga ngay sikkoon wala xaritoo dañ doon xaritoo yi bari dañuy mujj rek naadimiina waaw di way réccu de yaquluuna dañuy wax naan day wax alladina ñaaña amanu gëm nañ bu sutura sa xottee ko ñoom dañuy wax dégg nga ngir yéemu naan ahaulaay ndax gaa ñii alladina ñooy ñaaña aqsamu gën nañ billahi ci yàlla ñoo day maa lim dëgg-dëgg seenu ngëñ ne lan innahum naka ñoom maakum ñi ngi ànd ak yéen waaw ne ñi ngi ànd ak jullit ñi waxuñu dëgg de habitat sippeeku na amalahum seeni jëf fa asbahu ñu mujj xaasirina di way perte te pertement bi mooy gàcceeg àddina gii nga xam ne daal na leen te buri mel dañuy am àllaaxira boole koo mbugal moo xam ne amul xemukaay waaw bu ne yaa ayyuha alladina amanu hey gaa yi gëm yàlla man képp koo yartaddi dégg nga murtad na dellu gannaaw min kum ci yéenaan diine wala si diine waaw képp koo xam ne murtad na génn ci diineem dellu gannaaw laaya jooju mi ngi wàcc balaa xadiya bee ñu doon wax ci gannaaw di wàcc ndax bàyyi nee na jalaal nett li na ne am mbooloo ñoom murtatoon te dana la ko leeralal léegi mu ne bu loolu xewee fa sawfa yaati xasina dikkee indi allah yàlla bi qawmin ciw gaay yuhibbuhum danañu bëgg ko wa yuhibbuunahu te dana mu bëgg leen ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñooy ñan yonentu daal di joxoñ ne hum qawmu haada joxoñ ne mooy gaañ yi kan la doon joxoñ abi Musa al-Ash'ari moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ de waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ci ñoom ci moom ñoo xam ne ay africain lañ ay nit ñu julli ku mel ni Bilal dégg nga ku mel ni Salman ku mel ni abi Musa al-Ash'ari dégg nga yu bëri yonent bi daan jiitu ci loo xam ne dina des ci mbaax da ngay gis mujj ñu foofu dégg nga buur ne adillatan muy ak tarxiis ala almuminina ci julli ni aizzatan muy doole aizzatan muy tedd nga ala kafirina ñeel way weddi ñëwe ndax li xew mooy ñi njëkk a murtad fukk lañ ak benn waaw ci xaaj ñoom ña nga murtatoon ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne jalaal nee na gannaaw bi yonent dee Cheikh Ibrahima mu ne ñii njëkk a murtad moom ci kanam yonent yàlla Muhammad li sallallahu alayhi wa sallam rek ñëng tan moo ci njëkkoon waa ji ñuy wax aswadul ansa aswad mooy ki njëkk a murtad ca Yemen dégg nga waaw mu daal di not Yemen dégg nga ba génnee Muaaz ibn Jabal nga xam ne moom moo doon amir yonent yàlla Muhammad ministre bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg foofu de yonent daal di xetle ci Muaaz ibn Jabal ne ko bu mu daw bu mu dem kat na bëjante na xeex ak ko nga xam ne waaw mooy aswadul ansa de dégg nga te na faxe moom Muaaz bu Jabal ba ñooñ yeneen buy génn ci l'islam na leen baat na leen dimbale bañ des ci l'islam waaw moom aswadul ansa moom benn waaye bu ñuy wax Fayruz moo ko rek
ñu xeex ba Fayruz ray ko dégg nga yonent sallallahu alayhi wa sallam ne qatalahu rajulun mubarakun waaye ju barke ray na ko waaye ju barke ray na ko bu yonent di wax loolu sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi ci feebaram ñu ne waaw kan mooy góor gu barke gi yonent bi di wax ñu ne Fayruz de moo rey ki nga xam ne mooy Aswadul Ansa waaw rek yonent bi daal di noppalu ne ci guddi googu ñu reyee Aswadul Ansa ci la yonent génne àddina sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu mi ngi nekkoon fukki fan ak ñaar ci Rabiul Awwal yonentu dégg nga bis bi mu génnee àddina bis bu la génne àddina dégg nga ci mujj weer waa xibaar ñëw jugee Yaman ne Aswadul Ansa rey nañ ko xam nga lii yëpp yonentoo ko doon nettali ala zahiril ghaib dégg nga kenn yëgul information bi waaye moom moo toog rek na rey nañ ko ku ko rey mu ne waa ji barke ñu ne yonent bi kii waa ji barke ji mu ne Fayruz la rey na Aswadul Ansa rek moom ci guddi googu mu génn àddina gannaaw bu weer wa di dee muy weeru Rabiul Awwal ci la xibaar bi doon leeg si jugee Yaman ñu ne Aswadul Ansa qatalahu Fayruz kama axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam li yonentu xibaaram dëgg la Fayruz waaw rey na Aswadul Ansa ko kenn la Musaylamatul Kazzab dégg nga daal di moom tam mu tëj ci Yaman waaw nga xam ne moom dégg nga dafa bindoon leetar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la def ci leetar bi ne ko min Musaylamat rasulullahi ila Muhammad rasulullahi inna al arda baynana nisfaani nisfun lii wa nisfun lak mën a fen dégg nga leetar baa ngi jugee ci Musaylama yonentub yàlla jëm ci Muhammad yonentub yàlla suuf si ñaari xaaj lañ ko xaaj benn bi yaa ko moom benn bi man dégg nga ñi ngi yónni ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar lañ yonent nee nañ antuma tu'minaani bi haada yéen ñaar ñi ngi yónni yéen gëm ngeen lii ñu ne ko waaw gëm nañ ko kay yonent ne lawla anna rasula la taqtul la darabtu a'naaqakum su fekkoon ne du ne yonentu dafa war a rey konoon fii laay bëggee seen doq yi yéen ñaar konoon moom fii laa leen di rey rek wax ji jeex yéen ñii gëm Musaylama konoon maa reyeen fii jeex yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di bindaat Musaylama lan la bind dafa ne min Muhammadu rasulullahi ila Musaylamatul Kazzab dégg nga booba ñu ko daan wooyee rahmaanul yamaama noonu la tuddoon yërmande yamaama ji yonentoo ko tuddee Musaylamatul Kazzab waaw Musaylamatul Kazzab jooju moo ko tudd yonentu ni mi ngi jógee ci Muhammad yonentu bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jëm ca Musaylama fenkat bi rek dégg nga ne ko innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wala aqwatu lil muttaqina suuf si yàlla la ñaar mu ngi koy doon loo ko soob ci ay jaam te dégg nga mujj ga ñaar la war a ragal yàlla rek sallallahu alayhi wa sallam ñii ñooy ñi njëkk a murtat dégg nga ci kanam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uuteeg li Jalaal wax parce que Jalaal dafa ne ñi njëkk a murtat fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina bàyyi ne ko déedéet ñi njëkk a murtat ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moom rek lañ xam ci tafsirkat yi alquran ci nit ku xonq ak ku ñuul na mu naan Jalaal li mu wax du nii la dégg nga li mu bàyyi bëgg a jàngale mooy yëf yi nekkul ci kayit waaw yëf yi nekkul ci kayit dégg nga yëf yi tawfiq bu yàlla jagleel waa ji rek te moom tawfiq la ko yàlla jagleel ba mu mën a fekk ci réew arab bi firi alquran ci dana kaaba gi waaw wax lam dégg bàyyi ko li nga dégg du noonu dégg nga li nga fas du noonu de ku koy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina Aboubacar daal di takk ab xare waa xare booba man ci jiitaloon Xaalid ibn Walid dégg nga ñu ñëw pour xeex ak ki nga ñu ñëw Yamaama pour xeex ak Musaylama waaw dégg nga daal di xeex ak moom Wahshi ma lay xam si moom dégg nga xam ne xaleelu Mut'im la Mut'im bun Adi dégg nga Wahshi ba ñuy xeex Uhud Mut'im gaa ñi dañ ko préparé na ko yow dara nekkul sayt li nekk sayt rek mooy fexeel mbarayam
dégg nga moom wax si daana wax mu ne qataltu xayra naas xayru naas fi jaahiliyati wa charru naas fi islam man bi ma nekkee ci jaahiliyatu ki gën ci nit ñi maa ko rey mooy Hamzatu de waaye bi ma nekkee ci lislaam ki gën a bon ci nit ñi maa ko rey tey moom mooy Musaylamatul Kaddaab dégg nga moom wax si moom moo ko rey de kon Musaylama noonu la mbiram jeexee xare bu Aboubacar takk jiital ca bu Xaalid bun Waliid ca lañ ko reyee de waa ji wax Tulayhatu moom tam moom dafa murtad ci kanam Aboubacar ci xilaaf ak Aboubacar de dégg nga mbooloo mu bari daal di murtad xam ak moom waaw Aboubacar daal di takk xare jëmali ko de daal di ko rey ba leen Aboubacar manee moom dafa daw moom Tulayhatu waaw dem Sham de gannaaw bu mu dawee dem Sham deewut bi mu dawee dem Sham dafa dem mu xam ne yi fi di sotti mu daal di génn celam ne daal di xeesalaat tuubam daal di dugg ci lislaam yàlla daal di ko jubal de mu mujj jub nekk jullit di def li jullit bi di def mu dee fekk ba muy dee boobu jullit la de lii mooy ñetti kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo dégg nga ko murtad waaye li Aboubacar takk xare yëpp ci loolu zamanu yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam de waaye ci zamanu Aboubacar jamonoy Aboubacar juróom-ñaari farqa ñoom murtad nañ ci arab dégg nga Cham waa Cham ñenn ci ñoom waa Yemen ñenn ci ñoom waa Iraq ñenn ci ñoom ñu bari dégg nga waa Makka ak waa Madina rek ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo desoon ci mbooloo yoo xam ne amul ñu murtad ci ñoom ñi leen doon murtad lan moo waraloon seen murtad ngir bañ a joxe azaka rek moo taxoon ñu ne waaw duñ joxe azaka rek ñoom daal leen daan wax ñu ne nuqimu salata kama qaala Allah amma zakat fala nubsi amwaalana ñun de danañ julli de comme ni ñu ko yàlla waxee waaye azaka mukk ñun de su naadal ci waaw di ko génnee di ko joxe de baada nabi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yonent bi waaw dégg nga te yàlla moo wax ne xul min amwaalihim sadaqatan dégg nga tutahhiruhum wa tuzakkihim biha yàlla moo wax loolu ngeen ne duñ ko def Aboubacar ne wallahi law mana'uni uqaalan kaanu yadfa'uunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltum buñ ma aayee loo xam ne dañ ko war a jox lislaam te daan ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa takk xare daal di jëmal leen keroog moom bi Aboubacar dogoo mer ba dënn bi tàng Omar ak li muy tar mbir yëpp Omar nee na ko mahlan ya Aboubacar mahlan Aboubacar defal ndànk Aboubacar defal ndànk rek Aboubacar ne ko Omar lu xew mu ne ko yaa Abaa Bakr tuqaatilu man yuqimu salaat wa yashhadu an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ada ngay xeex ak koo xam ne dafay julli te seede ne ne yàlla moo yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla mooy kenn Aboubacar tontu Omar ne ko ilayka anni ya Omar attention ilayka anni ba ma génneel sama diggante nii dégg nga maa ngi lay gëñal ne dégg nga képp ku mbaru ci lislaam dégg nga ne lan daan def jamono yonent doo ko def man danaa dal si sa kaw parce que man gëñ naa ne wallahi la ufarriqu bayna salaati wa zakat du ma taqale mukk diggante li nga xam ne mooy julli ak azaka rek ndax yàlla li wax mooy aqimu salata wa atu zakat loolu la wax de rek ci saase bu Bakar bot ci jaasi waaw Omar ne falamma ra'aytu jidda min Abi Bakr alimtu anna hada alladi alayhi huwa alhaq bi ma gisee Aboubacar dogu gi mu dogu dégg nga ko waaw préparé te gis naa ne kenn mënu ko cee génnee nga xam ne Aboubacar mii moom moo nekk ci dëgg de gaaña amoon na sax ñu àndoon ak Omar ci gis-gis boobu waaye bi Omar gisee ne yëf yi dëgg la waaw lañ xam ne yëf yi moom mën ca ñàkk de waaw Aboubacar ne kullu man lam yu'addi zakata yuqatilunahu hatta raja'u ila qabuli zakati waaw képp koo xamante ne nii nanguwuloo génne l'islam nanguwuloo génne azaka danaa xeex ak yow ba nga nangoo génne azaka cey Aboubacar boo ñëwoon Sénégal bu ñëwoon Sénégal dana bëri borom alal yu jàpp de waaw ñoo xamante ne ne nañ mukk duñ génne azaka am na ñoo xam ne jéemu ñoo xam sa azaka mu dem dañuy daal dajale rek
alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir dégg nga de ci la Omar ndeysaan bi Aboubacar tey rek gaañ ba gaaña na moo génne azaka Omar ne lawlaa Abi Bakrin la saqata haadha al-mulk wallahi bu doonu toon ak Aboubacar ponkab azaka dana war di ci lislaam Aboubacar daal wallahi ma walada mawludun ba'da al-anbiya afdala min Abi Bakrin as-Siddiq gëj naa ne yaay jur doom ju gën Abi Bakar gannaaw yonent Aboubacar a baax taam gis-gis li Seydina Omar dégg nga ko moo ko wax de bu doonu toon moom la tadda al-arabu jami'an min tarki zakati arab ñëpp danañ murtad ci bàyyi li nga xam ne waaw moom mooy azaka rek waaw léegi nag loolu mooy jamono Abi Bakr dañuy murtadoon ñu ngi noonu li leen murtad loo rek mooy bañ a génnee azaka fii da ngay gis ñoo xam ne waaw gëmuñ benn tariqa li leen gëm tariqa lenn rek la bañ a génnee addi képp Sénégal fii bañ a génnee addi léeg-léeg nga gis kuñ na la kii évalué wala lii dara xaralam ci lay sax tëb xamuñ leen dégg nga maa anfaqtum min shay'in foo yuxlifu dégg nga bàyyi nettali naan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bët bu set malaaka dina ñëw dégg nga ko yàlla wax loo ko ne ko dégg nga kii dundalee na nga koy wuutalal anfiq dégg nga ko munfiqan xalafa wamsak dégg nga ko wamsak munfiqan mumsikan talafa ki nga xam ne dafay dundalee moom dee ko renforcer rek waaye ki nga xam ne dafa téye limaam ne du ko joxe kooku téye dégg nga waaye jamono Sidna Omar moom dégg nga day benn firqa mooy ñi nga xamante ne nii ñoom murtad waa ji wax ci biir Layth ibnul Ayham nga xam ne moom mooy buuri Ghassan dafa ñëw daal di jébbal ànd ak Seydina Omar ci genn aj bi mu ànd ak Seydina Omar ci genn aj fekk booba kaala bu gudd lambaay bu gudd la daan kaala woo ba muy diree bu ci suuf de muy diree ki ci suuf rek dégg nga benn waa joo xam ne moom saa rek la comme ñoo xam ne dañuy xommat gëlëm yeeg yooyu waa ji dëgg kaala gisu ko sax comme luy watatu ci suuf la waaw mu daal di ko dëgg rek bi mu ko dëggee rek falatono waa ji jàllar bi ko moom ci biir Layth ibnul Ayham daal di jàllar bi ko rek mbéj waa ji rek mbéj mu tara métti lool waaw waa ji daal di ñëw daal di ko kalaame ci Seydina Omar dégg nga bi mu ko kalaame ci Seydina Omar ne xukmullahi alqisaasu xatte yàlla mooy waaw mooy fay de ku def lu mu war a def dégg nga suñ ko mënta baax la ñuy fay rek mu jeex dégg nga ñu ne fayu dégg nga ñu ne fayu dégg nga fayu man buur laa di ana maliku man buur laa ñu war a fayu ci man lu tax loolu de Omar ne ko fii kat l'islam moom amul kii buur laa kii baadoola la war a dagg amul buur laa amul dar la ku tooñ rek dañuy fay ci yow de laysa hada fi l'islam al islamu sawa baynana islam dafay xemalee léegi nag li war mooy waa ji fayu ci yow mbéj liñ ko mbéj mu fay mu ne man buur laa léegi li ñuy def mooy xaaral ma neexal bàyyi ma jox ko téeméeri gërëm wala tax tasaare te bu mu fayu ci man waa ji ne déedéet danaa tas man damay fayu de foog ma fayu mu ne ko léegi yow ko naa ko waaw bàyyi ma jox la junnee gërëm waa ji ne ko bëgg ma junnee gërëm baal ma fay man daal damay fayu de waaw dégg nga dégg yaakaar naa loolu la ñu war a compenser wala ndàmpaay benn waay bu fiir fii benn waay ci oto rek ñu ne def ko war a jox ndàmpaay waaw waa ji ne ko man fayu laay def mu ne junnee gërëm laa ni mu ne ko fayu laay def léegi rek waa ji ne Seydina Omar ya amiral muminin amhalani qalilan ila ghadin may ma fekk suba de waaw ma ñëw pour waa ji fay Omar ne ko may naa la waaw rek waa ji daal di daw rek moom Jibril la ta daal di daw bi mu dawee daal di murtadde naan diinun yusawa bayna al malik wa sawaq
hada diinu laa rabbi diine joo xam ne dafay emele dégg nga dawalkat ak buur man diine jooju du ma ko gërëm diine jooju du sama diine waaw dégg nga moo tax moom mu daal di daw ba mu dawee daal di murtad kii mooy ki murtad ci jamonoy Seydina Omar bunul Xattaab buur ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm yàlla man képp koo yartadide murtad minkum ci naan diine yi walis dina soo yaati xasina di ke allah yàlla bi qawmin ciw gaay yuhibbuhum dana mu bëgg leen moom yàlla wa yuhibbunahu te dana ñu bëgg ko de adillatan wa adillatin dégg nga muy dégg ko cofeel azillatin muy cofeel goo xam ne mën nañ koo waxee tarxiis parce que waa ji bu la bëggee ba ëpp loolu la bàyyi doon expliqué ne xattaa ñaar ñuy sëy bu góor gi gënee bëgg jigéen ji mën naa tarxiis ngir cofeel te du ko yëg góor gi sax du ko gis moom bu jigéen ji gënee bëgg nag moom lu def xet ko dégg nga moo tax mu daal wax ne mbëggeeli ku ndaw ki ci mag ki mën a jëriñ ku ndaw ki lu dul mag mu mag ma mbëggeeli ku ndaw ki ci ku mag ki moo gën a mën a jëriñ ci mbëggeeli ku mag ki ci ku ndaw ki lu dul mag mu mag ma ni la ko daan waxee ñu ne ko loolay lan mu ne taalibe bi sëriñ bi wala dégg nga ko soxna seeg borom kër taalibe bi bëgg sëriñam moo ëpp doole ci moom sëriñ bi bëgg ko ndax bu gënee bëgg sëriñam lu mu xit ma xeeb te loolu la koy jëriñ waaye bu ko sëriñ bi gënee bëgg def ko yërëm du ko bëgg def loo daal soxna si mu gën a bëgg gën a ëpp solo ci borom kër gi di gën a bëgg ndax moom bu gënee bëgg lu mu def xeeb waaye borom kër gi gënee bëgg bu soxla si tarxiisee moom du ko xam loolu lay adillatan alal muminina ci jullit ñi izzatan dégg nga izzatin dégg nga ko muy tedd nga bu tar alal kaafirina waaw ci way weddi ñe rek ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga man haulaay mu ne ahlul yaman yonentu ne al iman yamani wal hikmatu yamaniya dégg nga ko yemen daal la yonent bi daan joxoñ de waaw yemen moom xam naa ne mbiral fa ndax fa la yonentu daan joxoñ sallallahu alayhi wa sallam ndax nit ñi ñoo ña fare woon faydu bii sax bi métti ba métti bàyyi wax na bis maam Serigne Baye radiyallahu anhu ne ko bis dana jot shérif doxee Yemen ba fii di xeetu suñu mbir mi dégg nga ñu toog rek bés shérif Mouhamadou Lamine Haydara min xam te daan ko wooyee shérif bu Yemen daal di dikk na yow bàyyi ne ko min ay def foo jugee mu ne ko min Yemen mu ñëw nekk taalibe Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu de waaw Mouhamadou Lamine Haydara moom moo jur suñu yaay Faat Haydara mi Cheikh Mouhamad Nazir doon denc dégg nga fi xabru baay bi nekkoon foofu moo doon këram foofu la dëkkoon foofu jamono boobu mu daan balaa muy nekk loolu toolu maam Serigne Mbaye la bi mu ñëwee baay boole ko maam Serigne Mbaye jox ko foofu mu def ko kër lii yaa Faatu moom moo ma ko nettali nee na moom ci néeg boobu la juddoo moom fa la ma nee raam yaa Faatu moom ko nettali dégg nga kon Yemen daal yonentu ne gëm yàlla nga Yemen fekk matoo nga Yemen ñu laajaat beneen yoon yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu joxoñ Salman al Farisi ne qawmu haada gars yi maanaam ñu ñuul di der bu ñuul bi la yonentu di joxoñ sallallahu alayhi wa sallam yonentu ne law kaana al islaamu fi suraya lanaalahu rijaalun min haa'ulaa'i l'islam bu sori woon jafe ba ca biddiwub suraya ñu ñuul ñi dañ ko ñëw la ilaha illa xam naa ne boobu mi ngi joxoñ sama baay radiyallahu anhu rek ndax dégg nga mu ngi noonu daal dégg nga mu ne isharatun li suulil juluudi mu ngi doon junj der bu ñuul bi mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ndax ibnu arabi al-Haatimi sax bi muy junj maqaamam yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne maqaamam Seydi Ahmad Tijaani laa wax borom xatmiyatu bi ko ibnul arabi yi di junj nga xam ne téere la ci taarif jamono ju yàgg booba Cheikh Tidiane ñëw lu toll li daanaka juróomi téeméeri at ak lu teg dafa ne borom maqaama boobu dafay ñuul ba mel ni lii ñuul ci bët mu teg ci ne borom maqaama boobu mooy xajarul aswad ci suuf ni xajarul aswad lay mel te yonentu waxoon na ne xajarul aswad yaminullahi fil ard xajarul aswad mooy ndeyjooru yàlla ci kaw suuf ku ne xam na ne Cheikh Tidiane ñuul waaye maqaama mi lay juju sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu nag wax la Ibnu Arabi al-Haatimi moo waxoon
wax ci lu yaatoo dégg nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon junj na Yemen junj na Salman ngir ñuul gi junj na Aba Musa al-Ash'ari dégg nga loolu yëpp mi ngi ko junj ngir lan waaw der bu ñuul bi rek la doon junj de ñooñu yujaahiduuna danañu jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala yaxaafuuna te duñu ragal lawmata laa'imin yeddaange ak yeddi ci de yeddaange ci xéefar gi wala yu ne dalika loolu ñu tudd melokaan yooyu fadlullahi muy gëneelal yàlla yuuti dana ko jox man yashaaw waaw ku ko soob de wallahu yàlla waasi'un aji yaatu la mu nga ne alimun aji xam la mu lépp lu fi ay def de innama waliyukum naka dana méngoo leen allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu ma nga wàcci ba Abdullah ibn Salaam waxee ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah inna qawmana hajaruna kullu man daxala fi lislam qaata'ahu qawmuhu lkuffar wattaxaduhu aduwan ñun daal suñ gaa ñi dañ ñoo dog dañ ñoo ambar ko képp ku dugg ci lislaam ci ñun rek waaw da ngay gis ne dañ lay dog dégg nga ko balal tout tranquillement duñ waxateeg yow duñ jëflanteeg yow duñ jëndanteeg yow waaw duñ jaayanteeg yow de yonentu laaya wàcc ne ko innama waliyukum nara dana méngoo leen allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentum de walladina ak ñaaña amanu gëm nañu alladina ñaaña yuqimuuna danañu taxawal dégg nga asalaata julli waaye yuutuuna ñuy joxe azakata zakare wahum ñoom raakiuuna way rukoo lañ ngir toroxal borom bi subhanahu wa taala ngir toroxlul borom bi subhanahu wa taala képp ko gërëm na dégg ko yàlla muy boromam mu gërëm lislaam muy diineem waaw moom de yàlla mooy doon xaritam ak yonentu bi ak julli du xaritoo keneen ko nii dégg nga ñàkk a xaritoo nag tarewut ak maslaha ne lislaam ci la bokk rek nga ne doo maslaa keneen loolu du noonu man ngaa maslaa ñëpp ngir ay nit lañ waaye koy mun di maslaa gi war naa xam yow li nga nekk lan la li nga gëm lan la fi nga bokk kan la yow taalibe tijaan sa heure yu da jot naa nga complexe si nekk nga nekk ku du tijaan ba génnewoo sa kurus loolu complexe la dégg nga Cheikh Ibrahima ñëpp la daan jëflanteeg dégg nga tubaab boobu nga xam ne mu ne ñenn ñi sax dañ ko daan tuumal naan taalibeem la bàyyi nit ñi dañoo def man dof man bu ma demee ci moom Cheikh Tidiane lay gis radiyallahu anhu dégg nga moo tax loolu la wa man yatawalla Allah ku méngoo na ko yàlla wa rasulahu wa yonentu bi walladina amanu ñaaña gëm nañu fa inna hizballahi naka parteeg yàlla waaw ñoom alghalibuna ñoom a way not de dégg nga ko ñu farak yàlla waxtu wu ne ñooy not de yaa ayyuha alladina amanu yéen gars yi gëm yàlla laa tattaxidu bu leen jàpp alladina ñaañi taxadu jàpp nañ diinakum diine seen huzuwan muy ay reetaan di ay yëcci loolu mi ngi wàcc ci yahut ak naafiqu nay de bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga taral na xitteem waaw ci oo nit ñi ci julli dégg nga mu diisoog sahaaba yi ne ñun daal dañoo war a am dara loo xam ne bu waxtu julli jotee waaw dañ koy yëngat dégg nga pour ñu xam ne waxtu julli jot na de am ku ne xay nañ taal safara dégg nga bu fekkee bëccëg la bu gaañi seeni saxaar si waaw dañuy xam ne waxtu julli jot na bu dee guddi la buñ seeni takk-takkali leer gi ñu xam ne waxtu julli jot na de ñu def ko ba yàgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet yonentu sib ko dégg nga parce que lu tax mu sib ko mooy ne yéefar yi am na ñoo xam ne safara la ñuy jàmm bu seen heure jàmm yàlla gi jotee rek dañuy daal di taal de yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa niroog loolu nañ ko wax ñeneen ñi ne lañ ko na bu jeesan nañu kolos li ñuy wax kolos nga xam ne ba tey di ngi des waaw ci yenn école arabe yi yooyu bu dugg jotee buñ defee istiraha bawra gi rek ñu ne doon nañ jaras dégg nga loola moom leen utaat dégg nga te loolu boo gisee cooj yi église yi mi ngi ci am ba tey dégg nga moo tax fii ci dëkk bi léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñu naan ay cosaani diine islam ci Sénégal dégg nga ba léegi moo fi des cosaan ak dégg nga yéefar yi lañ daan roy ak islam ci Sénégal mosu ñoo roy ak kiifiri dafa mas a set dafa mas a sell moom la islam bu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Sénégal mas a am dégg nga
ku ko wax ak loo xam-xam taarix da ngaa juum dong wala nga wax ko sama neex ba kat waaye l'islaamu Sénégal l'islaamu yonentu yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam bi set wécc moom lañ masaani dégg nga ko Maam Alaaji Abdoulaye mësta réer luy lislaam bi yonentu bi indi sallallahu alayhi wa sallam maam Seydi Haaji Maalik kazalik maam Ahmadou Bamba kazalik mag ñi fi nekkoon fii Sénégal mësuñoo réeréloo dégg nga ko mag ñeneen fii jiitu maam Mouhamad Niass mi bàyyi Alxaaji Abdoulaye nga xam ne moo ko jàngal maam Alaaji dem bay man alquran te gisul kayit ak yu ni mel maam Ousmane Sy bàyyi Seydi Haaji Maalik dégg nga ko maam Mor bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba ñii ñëpp ak seen i waajur ci l'islam lañ dund fii ci Sénégal bu seetee ci nag te booba amee yu yi nga xamante ne nii moom moo nekk ci église yi de kon islaamu Sénégal royuñ benn cooj royuñ église seen mbiri bopp lañ xam ne sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa war a leer balaa ñuy saxal ci noppi ndaw yi wala ci seen xel yi loo xam ne amul de dégg nga ñuy wut jaras di ko dóor ba yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko sig dégg nga léegi nag saxaaba yi ci boppam daal leen xaaj ku ne ñibbi bañ demee saxaaba yi ñu bari biñ tëddee ñu gént nodd ci biir nelaw dañ ko gént ndi nga xam ne nii la ñuy noddee Bilaal gént na ko dégg nga ak ñeneen ak ñeneen beneen waa ji ñuy wax Abu Soda moom it gént na ko comme ni ñuy noddee nii biñ xëyee ñu bëri ci sahaaba yi biñ ñëwee rek daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun de dafa am luñ gént loo xam ne man naa oote pour waxtu julli bu jotee rek yonent ne lu ngeen gént ñu daal di ko wax yonent ne li kañ baax na waaw rek ñu daal di daganal noddu de yahud yi commencé ree ak naafiq ya naan maa ra'aynaa diinan aqbaha min diini muhammadin ñun de mosu ñoo gis waaw diine ju gën a ñaaw diine Muhammad mii xaw na xëytul ximaar ñoom lii ñuy def nii ŋaax ak mbaam la mbaam de nii lay ŋaax mbaam nii lay ŋaaxee lii Muhammad indi nii ñu di ko oote lii moom ŋaaxi mbaam la rek dégg nga lii ŋaaxi mbaam la moo tax noddukat yi war nañoo seetantal seen bopp li ñuy noddee waaye noddi lu bur waaw léegi-léeg doo xam li ñuy wax loo du nodd dégg nga kenn xamul li ñuy wax lan la dégg nga loolu nekk si dëkk waaw te noddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci am lu mu ci wax te danañ ko wax léegi bu soobee yàlla dégg nga su boobaa aji noddu dégg nga ko noddukat yëpp war nañoo seggaat seen bopp te bàyyi lu kubur moom du nodd dégg nga buur ne yaa ayyuha alladina amanu gaa yi gëm yàlla laa tattaxidu bu leen jàpp alladina ñaañe taxaw jàpp nañu dinakum seen diina xuy woon muy ay yëj ji di ay reetaan wala iban akam xore min alladina ca ñaañe wutu joxeef na leen alkitaaba téere ba min qablikum seenu njëkkale wal kufaara ak way gën nañu topp mushrikuuna ya awliya ñuy xarit wattaqullah na ngeen ragal yàlla in kuntum nem nekk ngeen muminina di way gëm de wa idaa naadaytum bu xooxeef leen ila salaati jëmi ci julli te mooy noddu ittaxaduha di jàpp julli ga huduwan wala noddu ga huduwan muy ay yëjji muy reetaan wala ay ban akam xore buñ déggee noonu rek commencé ree duñ mën a téye seen bopp zalika loolu jàpp googu ñu jàpp noddu dégg ko ay ree bi annahum mooy sabu se na ko ñoom xaw mun aw gars yi rek ñoo xam ne laa yaaxiluuna xamuñu xel de wallahi benn xel xamuñ ci ñoom de ñoom daal dañoo xel rek moo tax dégg nga ñu jàpp noddu muy ay reetaan waaye bu ñu xamoon benn xel danañu xam ne noddu kenn waru koo reetaan de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muaddinuuna atwala a'naaqan yawm al qiyaama noddukat yi ëllëg yawm al qiyaama li leen di xàmmee mooy ñooy gën a gudd doq dañuy gudd doq de yonent ne ñeent ngi suuf du leen lekk du lekk seen jëm buñ dee ñeent ñooy ñan la mooy yonent yi laa taakulu arda ajsaadahum ak ñi nga xam ne ñoo xenu sharia yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfee seen xam-xam yi ak ñi mokkal alquran ak noddukat yi
ñeenti ñii dégg nga suuf du lekk seen dégg nga ko seen jëmmu de yonentu ne noddukat bi nga xam ne noddu na lu mat juróom-ñaari at suuf du lekk jëmm tam bu ëllëgee yawmal qiyaam sa sàppe sa gën a kawe sa sàppe si yonentu ba yonentu ya foofa lay nekk rek ñeenu shariatam mooy sëriñ seeg dégg nga ko jàngalekat yi ñoom tam kadalika dégg nga ñi mokkal alquran dégg nga ñoom it noonu de dégg nga te ak noddukat yi de ñooy ñeenteel dégg nga mu ne képp kuy dégg noddu war nga di ci topp li bàyyi di wax xikaayatul aadaan yi xikaayatul aadaan mooy lan boo déggee ku ne allahu akbar yow itam neel allahu akbar bu ne ashhadu an la ilaha illa allah neel ashhadu an la ilaha illa allah bu ne ashhadu anna muhammad rasulullah yow itam neel ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ne hayya ala salah neel la hawla wala quwwata illa billah bu ne hayya ala alfalah neel ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun bu ne as-salaatu xayrun min an-nawmi nga ne ko saddaqta wa bararta dégg nga bu dee ci iqaam la bu ne qad qaamati salaatu neel aqaamaha allah wa adamaha aqaamaha allah wa adamaha dégg nga waaye bu dee ci iqaam la da ngay boole wax ak jëf bu ne qad qaamati salaatu jugal fi nga toog taxaw bu dee da ngaa toogal dégg nga boole kooku aqaamaha allah wa adamaha dégg nga noonu la yëf yoo demee mu ne waaye am na ñoo xam ne ñoom bu ñuy noddu bàyyee wax léegi mu ne am na ñoo xam ne bu ñuy noddu dañuy Allahu akbar mu ne a boobu noonu istifham bokku ci noonu wala mu ne am ñoo xam ne naan hayya ala salaa déedéet salaa taw marbuut bi foog nga egg ci salaa hayya ala salaa dégg nga bàyyi mu ne salaa naar salaa baati salaa kese saad ak lam alif mooy naar safara hayya ala salaa mooy ñëw leen ci safara si hayya ala salaa loolu mooy ñëw leen ci safara si rek waaw ñeneen ñi ne hayya ala falaa mooy àll mooy ñëw leen ci àll dafa wax hayya ala salaa hayya ala salaa hayya ala al falaax xaa ngi génn hayya ala al falaax mooy ñëw leen ci texe gi waaye bu ne hayya ala falaa loolu mooy ñëw leen ci àll bi lu ñu fay def ah àll moom bay rek waaye ñëw ci àll bi bay rek ruuj waaye loolu la waaw moo tax falaa mooy jamoos falaatu saxra loolu la de moo tax mu ne yuxaafid ala al alfaaz nañ wattu baat yi ci nodd ba benn bu ci wàññeeku ndax bu wàññeeku rek dafay am lu muy def te yàlla wax na ne wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin kenn gën ta rafet wax ñeel ka woote na jëme fa yàlla tey def lu baax ba pare ne man dégg nga ko ci jullit nii laa ci way amatu yi laa de ndax ñii oote jëme ci yàlla bàyyi mu ne mooy yonentu yi ak ñi nga xam ne mujaahidun yi la mooy jihaadkat yi ak sëriñ si nga xam ne dañuy jëfee liñ ne ba taalibe bi man leen a roy ak noddukat yi ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy ootikat yi waaw jëme ci yàlla rek dégg nga buur ne qul waxale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ahlal kitaabi yéen waa ahlul kitaab loolu mi ngi wàcc ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi ko yónni laajee ne ko ñun kan la ñuy gëm ci yonentu yi kan la ñuy gëm ci yonentu yi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga parce que dañoo wax yonentu ne ko laa naalamu diinan sharran min diinikum ñun xamuñu diine ñu gën a bon sa diine yéen a ngi lim ne Isa yonentu la te ñun gëmuñu Isa yow de wax yéen a ngi wax ne Isa ab yonentu la te ñun gëmuñu Isa léegi yéen seen diine ji yéen daf gëmee ñun kan lañu war a gëm yonentu ne leen da ngeen a war a gëm yonentu yi ak li yàlla wàccee ci ñun yonentu di wax ñi ñu war a gëm ba tudd Isa ci la ko gars yi wax ne ko yow fi dara wax
isa ñun gëmuñ ko te duñ ko gëm rek laay wàcc rek ne ko yow Muhammad qul waxal ya ahlal kitaabi xéen waa ahlul kitaab hal tanqimuna ndax da ngeen di diingat min naa ci illa an amanna lu bañ gëmal billahi ci yàlla wa maa unzila ak la wàccee na ko leen naa fi ñun wa maa unzila ak la wàccee na ko min qablu ci njëkk yonent yooyu de wa anna aktharahum ak nit naka la ëpp fa ñoom faasiquuna ñu génn lañu topp qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hal unabbiukum moo jaa ndax du ma leen xibaar bi sharrin ci lu gën a bon min daalika ci loolu ngeen foog ne moom moo bon di masubatan mooy ak sax dégg nga ko dégg muy lu sax muy luy saxal inda Allaahi fa yàlla loolu lan la mu ne man mooy ka nga xam ne laanahullah yàlla rëbb na ko sori ko yéen man dem wa ghadiba ta mer alayhi fi moom wa jaala ta def minhum fa ñoom alqiradata ay golo wal xanaadira ak ay mbaali tugal wa ak abadata taaxuuti waa abadata taaxuuti ak jaamukat yi dégg ko taaxuut te mooy xërëm waaw mooy ñi jaamu seytaane de nga xam ne dañuy sujjootal jibt ak taaxuut waaw bu ñu ñëwee ca Ubay dégg ko Abi Sufyaan ca Makka ulaayika buur ne ñooñu le gaay sharrun ñoo gën a bon makaanan waaw ab place ca safara de waaw dalu te ñoo gën a sànq ñoo gën a réer an sawaay sabili waaw walis yoonu jub de way laa jaaw ko bu ñu la dikkalee ñoom naafiq ya te mooy yahud ya qaalu ñu ne amoon naa gëm nañ waaw wa qad daxalu te dugg nañu bil kufri ci kéeféer ya ñoom dañu nga lamboo wa qad daxalu te lamboo nañu bil kufri ci kéeféer ya te ñoom wa daxalaju génn nañu dégg nga de bii ci moom de wallahu yàlla aalamu moo gën a xam bi ma kaanu te nekkoon na yettumuna den ko nëbbu de lépp lu ak naafiq di nëbbu borom bi subhanahu wa taala xam na ko waaw te dara leen ko fay de bu ne wa tara da nga gis kasiran lu bari minhum ci ñoom yahud ya waaw yu saari'uuna dana ñu njëkkante filis ni ca bàkkaar te bàkkaar mooy lan fen wala udwaane ak noonee bu mel ni tooñ fen ak tooñ ñoom naafiq yooyu di yahud yooyu ñoo ko dàq kum mën a doon waa ak li mu suq ak lekk ger goxaraa dégg nga la bi sa bon na maa lépp loolu kaanu nekkoon na yaamaluuna da nga ko doon ko def de lawlaa yanhaahum bu doonutoon ak tere seen ar-rabbaaniyuuna seeni borom xam-xam wala ahbaaru ak seeni fóoree nga xam ne ay jaamukatu yàlla lañ ci ñoom an qawlihim wali seen wax alisma ci bakkaar ak fen waa lim ak lekk seen ak suxta nger la bi sa bon na maa kaanu na nekk na gis na doon ko def de waaw dégg nga lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim wa lim suxta bi sama kaanu yasma'uun ñu ne laay ji mooy laay ji gën a tatak tere dégg nga ko ci borom xam-xam yooyu nga xam ne dégg nga ko jotalee woon nañ gaa ñi doon def lu ndax yàlla xatal na seen mbir lool ci fen bi ñuy fenal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñoo gënoon a bari nag jamono jooju ci ay naafiq dégg nga di fen rek waxtu wi ñuy fen rek waaye ñu mujj gën a nekk ñu ñàkk ci aw nit dégg nga moo tax biñ ñàkkee loolu ba amul dara amuñ luñ joxe ñu tuuma li fee yàlla buur ne waqaalati wax naa yahud yadullaay loxob yàlla maxluulatun lu ñu gëx la de dañ koo gëx maanaam lu ñu tënk la yàlla dañoo lem loxo bi nii dégg nga ko takk ko mooy ne yàlla du joxe dara rek xanaa ñoom la kay xullat gëxir naa diim seeni loxo ñoom day ñoom yàlla gëx seen loxo ndax mënuñoo def dara lu bon de wala inu te def na leen bi ma xaalu ca la wax nañ ko bal bay yadaahu ay loxo mabsuutataani luñ tàllal bàyyi ne loolu mu baalaga la dégg ko ci was bi juudi ci melokaanu tabe waaye yadaahu xam nga yadaahu bu fekkee ci nit la mooy ñaari loxo de dégg nga yàlla tàgg na benn loxo yàlla ngir njëriñ lu bari bàyyi ne ngir njëriñ lu bari dégg nga tabe boo xam ne tabe na ko moom borom bi subhanahu wa taala wax na ñaari loxo yi yàlla mooy balee daaw ba bu suutataay dégg nga mu ne ñaari loxoom yooya wér na ne loxoom yëpp nday joor la bàyyi ne lii yëpp ay melokaan la yoo xam ne rot na ci alquran ñëw ci hadis terewul nag salaf ñoom dañ daan saxal nag zahiri yi fi daan mooy naka li yàlla namu
ci loxoom yooyu mooy qudratullahi loolu mooy kàttanal yàlla rek moom lañ ko taawilee ñoom qudratullahi bàyyi ne bu fekkee dañ ne loxoom yàlla moom mooy kàttanal yàlla buñ ne yàlla yi nii bu fekkee ne ñaari loxo la kon nuñ koy wooyee te qudra moom benn rek la dañ ne loxoom yàlla mooy kàttanal yàlla léegi kon buñ ne ñaari loxo te kàttan benn la du ñaari kàttan kon léegi lu ñu war a wax bàyyi ne te yàlla wax na ne wasamaa banaynaahaa bi aydin asamaan tabax nañ ko ci ay loxo bu ne ay loxo nag moom ëpp na ñett bàyyi ne mën naa am muy juróom-benn wala juróom-ñett bàyyi ne daal li gën a jub te gën a xelu mooy bu yàlla ne loxo nañ bàyyi loxo ci maanaam loxo yàlla waaw nañ bàyyi loxo ci maanaahi loxo yàlla ndax loxoom ya du benn loxo du ñaari loxo du lem dégg nga comme ni nga xamee ni ci ñun la ñun ñaari loxo lañ am ëppuñ dégg ko amuñ lépp loolu mu ne waaye loxo yi daal boo ko bëggee firi kàttanam lii su weesoo ñaari loxo rek nga gërëm loo ko defee kon yàlla nee na loxoom bàyyi ko ci loxo bi wala boog nga firee ko li nga xam ne moom mooy xéewalam te nga buur nag yun fiqu dana mu dundale kay fay shaaw nu ko soobee de wala riidanna xal si naa dolli kathiran lu bay waaw minum ci ñoom maa unzila la wàccee na koy léegi ci yow Muhammad min rabbika mu tukkee fi sa borom tamay alquran tuxyaana nag mbewte dana dolli gaañi ak mbewte bu bari boo ko faran ak weddi yàlla de wa alqaynaa ñu sànni bay noom seen diggante al adawata ak nooneen wal bagdaa ak mbañeel ila yawmil qiyamati ba kaw bisu pencu ba de waa bur ne kullama awqadu waxtu wuñ taalee rek naaran sabara lil harbi ngir guerre dégg nga ngir xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atfaa fay ko allahu ya waye saawna dañuy dox fil ardi si suuf fasaadan di ay yàqkat de dégg nga ngir mooy yàlla gi nga xam ne ñu ngi koy mooy wallahu yàlla laa yuhibbu bëgguti al mufsidina way yàq yàlla Serigne Sango xam naa ne laa ngeen moom mën nañ ci génne ay yëf waaw dégg nga gars yi nee nañ kon nag gaa ñaango dégg nga ñun moom duñ ci wax dara ndax xamuñ ci dara wallahu laa yuhibbul mufsidin dégg nga laay jàngoog de kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah yaakaar naa gars yi ñoom foofu la ñu waaw kullama awqadu naaran Cheikh Mouhamadou la gën a ngi rek dégg nga ko wakilu daal kon gars yi gis ne kullama awqadu naaran lil harbi rek atfa'aha Allah dégg nga ndeysaan wa yaz'amuna fil ardi fasaadan wallahu laa yuhibbul mufsidin buur ne walaw anna ahlal kitaab bu fekkoon ne waa ahlul kitaab amanu gëm na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wattaqaw ñu teet ak kéefiriya kon de la kafarnaa danañu kaafar far anum ñoom sayyi'aatihim seeni bàkkaar wala daxalnaahum danañu dugal leen jannaati na'iimi hal jannaat yéwal de walaw annahum bu fekkoon ne ñoom aqaamu taxawoon nañu tawraat waaw jëfee ko Linjiila ak Linjiil ca lañ leen ca wax ndax te loolu mooy lan mooy tawraat wax na ne am na ku ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentu bi yàlla mujjee yónni dañ ko war a gëm Linjiil bi mu ñëwee wax na loolu de ñoom ñëpp tudd na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ñoom ñëpp ko béglee de ndax wax naa la ca gannaaw ne la Isa wax na ca Linjiil ne sawfa adhabu wa sayatikumul baaraqli dinaa dem waaye danañ leen indil baaraqli tuddee na ko baaraqli tuddee ko ruhul haqq dégg nga bul ne wa maa unzila ak wàcce na ko ilayhim ci ñoom ndax bii tukkee fa seen borom laakalu danañu lekk kon min fawqihim ca seen kaw wa min tahti arjulihim ak si seen roni tànk rek waaw bu fekkoon ne leen Injiil wax ak li leen Tawraat wax gëm nañ ko loolu lekk ci seen kaw ak si seen ron li muy tekki mooy wërsëg boo yaatu wërsëg boo xam ne foo xaw dégg nga wërsëg boo am fa rek mel ni waa ji rek dugg Ndakaaru kaw boo xam ne dafa mel ni Cheikh Ndar rek dégg ko dugg Ndakaaru fu mu laajte rek man de ku moom lee mu ne je ne sais pas xaw ma ku moom étage bi mu ne je ne sais pas ku moom oto bi ñu ne je ne sais pas mu ne je ne sais pas li bëri naa dëkk bi yëpp xanaa je ne sais pas ko moom ah gis benn accident mu xokk kenn waaw ku dee fii mu ne ko je ne sais pas
mu def xamoon naa ne dana dee je ne sais pas ni mu bëree aar loolu la tey jii yaa moom moo ko moom wóoroon na ma ne dina accident mën na ñàkk accident waaye dégg nga xam naa ne kaw kaw nga di Cheikh Ndar wala Morante ci dégg nga ko wala Ibrahima Diaw dégg nga noonu lay demee rek moo tax dégg nga bu ne boo maa unzila ilayhim min rabbihim la'akulu min fawqihim wa min tahti arjulihim konoon de alal ji dana bëri ba danañ lekk ca seen kaw yi bokk waaw ak si seen suuf bi tànk de minhum ci ñoom nekk na ci ñoom ummatun dégg nga aw xeet muqtasidatun waaw yoo xam ne ñun jublu lañ de dégg nga ñun jublu lañ ndax lan dañoo am yitte dañoo am lu ñuy def dañoo am wërsëg yàlla ku mel ne Abdullah ibn Salam bu ne wa katiirun lu bari minhum ci ñoom saa ba maa ya'maluuna lay jël bu ne yaa yor rasulu yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi jottali maa unzila la wàccee na ko ilayka ci yow min rabbika mu tukkee fa sa borom bu ragal a jottali dara nag jottali lépp way lam tafaal soo defut lii ma la wax nii fa maa ballagta jottali woo risalata fa maa ballagta jottali woo risalaati yi ci warsh dégg nga warsh ma wax fa maa ballagta risalaati yi jottali woo sag yonent yàlla wallahu yàlla yaasimuka dana mu xaar la min annaasi ci nit ñi wallahu yàlla yaasimuka dana mu musal la min annaasi ci nit ñi yàlla ñu musal dégg nga laaya jàngo wallahu yaasimuka min annaasi am na gaa yi wax sax ne boo ko jaxase fatiha ci dégg nga ko laaya gannaaw laaya bu ne nga ne wallahu yaasimuka min annaasi waaw lu mën a la kaaraange la dégg nga yonent sallallahu alayhi wa sallam daf daan am garde corps dafa am ñu daan taxaw ci buntam bi di ko garde ngir lor yi naafiq yi wuri di lore bu mu egsi waaw ci moom de ngir ne ku ne mën nañ koo lor waaye ki nga xam ne moom mooy mission bi buñ ko loree dégg nga ko ta payeedu dafay doy wax te loolu sax moom mënta ne loolu mënta ne dégg nga waaye bi laay ji wàccee yonent dafa ñëw ci ñi koy garde ne leen insarifu dem leen faqad asamanillah yàlla musal na ma de dem leen yàlla musal na moo tax bàyyi daana wax mu ne yonent daana wax mu ne moom jaaxle na ci ki nga xam ne dafay jàq te xam laay ji wallahu yaasimuka mina naas jaaxle na ci ki nga xam ne dafay bëgg a dem fenn ragal te xam na li ñuy ooyee sab'ul munjiyaat juróom-ñaari aaya yooyu waaw yaakaar naa ñu déglu tafsir daaw bi yàgg naa cee jaar juróom-ñaari laaya yi tàmbalee qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa Allaahi falyatawakkalil mu'minuun wa in yamsaska Allaahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi khayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwa al-ghafuuru rahiim wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin inni tawakkaltu ala Allaahi rabbii wa rabbikum maa min daabbatin illaa huwa aakhidun bi naasiyatihaa inna rabbii alaa siraatin mustaqiim wa ka'ayyin min daabbatin laa tahmilu rizqahaa Allaahu yarzuquhaa wa iyyaakum wa huwa as-samii'ul 'aliim maa yaftahi Allaahu lin-naasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa laa aziizun hakiim wala in sa'altahum moo ci topp man xalaqa as-samaawaati wal arda la yaquluuna Allah dégg nga ko laay jeex dégg nga ko gaa ñi toog moom xam naa ñun ñëpp mokkal nañ dégg nga kon juróom-ñaari laay yooyu la ñuy wax sax on mun jiyaat yaakaar naa mooy soxlaa gaa yi nee nañ am na kobra am na bu ndaw am na bu mag waaye daal bu ndaw baay boobu dégg nga mu ne kuy war a dem ci barab di jàq wala ngay tiit dara ta xam loolu man koo ma sew dara dégg nga bi wallaahu yaasimuka mina naasi wàccee dégg nga yonentu daf ne ñi ma doon gàttal ñëpp dem leen dox seen soxla man yàlla aram moo tax daanaa wax ma ne madinatu cheikhul islam mi nga xam ne mooy madinatu maqalil amni wal huda dëkk boo xam garanti bu ma gisee ku fa dugg ay garde corps topp la téye ay xeet ci gees damay wax ne xamoo dëkk bi yow xamoo dëkk bi ndax dëkk bi mooy dëkk ba ëpp garanti ku tiit boo fi duggee rek da ngaa war a dal ku tiit boo fi duggee rek sa li doon reflété ci yow yëpp dafa war a dal dégg nga moo ngi noonu buur ne inna allaha naka wallahu yaasimuka min annaasi inna allaha naka yàlla laa yahdi jubal ci al qawma gaaña
alkaafirina ña daway weddi de yonent sallallahu alayhi wa sallam bi laay di wàccee balaa laay di wàcci bu aaya ñëwaan yonent bi dafay sikk ndax mu jottali ko yéefari wala déet ndax dafay wax ne ndax su ko waxee gaañu duñ gën a weddi wala seen lor gi gën a bëri yu mel noonu waaye bi laay di wàccee yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka min an-nas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wàcce rek mu wax ko gaañ moo tax sayyidatuna Aïcha wax na mu ne man iddaa anna muhammadan katama shay'an mimma allamahu Allah faqad a'zama ala allahi firyata képp ku xoote ne yonent yàlla Muhammad nëbbu na dara ci li ko yàlla xamal yow màggal nga fa yàlla ak fen firyatu fen lay firi fen wi gën a mag ci fen yi la dégg nga faqad a'zama ala allahi al firyata yaani al kazib yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko ilmal awwalina wal axirina xam-xam way njëkk waaw ak xam-xamu way mujj de yonent jox ko ñetti xam-xam jël ci moom kóolare pour bu mu ci nëbbu dara naka wax xamal ne mu joxaat ko beneen xam-xam dégg nga ne ko lii moom yaay tànn benn nga xamale ko wala bu ko xamale mu daal di jël ñi xaas xamale ko mu joxaat ko beneen xam-xam ne ko bii nag na ko nag bu xaas boobu bàyyi ne ñu ne ko man mooy ban xam-xam mu ne huwa al ilmu alladi yatafawwahu bihi al majazib indama yasilu ila al fana al mahd mooy xam-xam bi nga xam ne moom ngeen dégg majzub yi dégg nga ko di génnee buñ eggee ci fanaaw dégg nga ko di ko wax ngir caalit dégg nga waaye bu ñu rombee fanaa génn ci xadaral majzub yi ba egg ci aarif rek danañ am kersa wax ko dégg nga bàyyi ne mooy xam-xam boobu yonentu ne woon yaay tànn joxe ko wala ñàkk ko joxe beneen xam-xam bi nag yàlla ne ko bii moom bu ko xamal kenn nag ma ne bu ko xamal kenn ak bu ko kenn xam bokkul de ak bu ko kenn xam ak bu ko xamal kenn bokkul de nekku na luñ xam lewul rek kenn mënu koo xam ni am na kuy xam te kenn xamul ko ndax ilmul la doon nii am na dégg nga moo tax bi nga xamante ne nii nee na ko bu ko xamal kenn rek ko mën a xam mooy ku mën a dem ba toog ko mën a wax ne walim laa waay du yow aynu muhammadin sarasiruhu fi haykali warwaayi wa ahlu zamani kulluhum fadaraqen siwa man xalaa naaji asiraayi waaw moo tax de foog mu xam ko rek dégg nga moo tax foog mu xam ko rek yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla ne balligh ma unzila loolu moo aju ci Qur'an ak sharia ak lépp luñ ko laaj ci sharia de yàlla defal ko ismatu musal ko ñoŋolal ko dégg nga moo tax bu ne qul waxale Muhammad ya ahlal kitaabi yéen waa ahlul kitaab lastum nekku leen ala shay'in ci dara yéen moom nekku leen ci dara kenn ngeen nekk ci dara hatta tuqimu ba ta ngeen taxawal jëfee al tawraata tawraat wal injiil ak injiil wa maa unzila ak la wàccee na ko de ilaykum ci yéen min rabbikum mu tukkee fa seen borom de ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wala yazidanna xal si naa dolli kathiran lu bari minum ci ñoom maa unzila la wàccee na ko ilayka ci yow Muhammad min rabbika mu tukkee fa sa borom de te mooy alquran tuxyaanan mbewte wa kufran ak ak weddi de fala tasabul jàqa ala qawmi ca gaaña alkafirina ña da way weddi de inna alladina naka ñaaña amanu gëm nañ waaw walladina ak ñaaña haadu yewul nañ wa saaduna ñi nga xam ne dégg nga ko ay saaduna leen de dégg nga ko war nasaara ak nasaraani man képp koog amana gëm ne min ci ñoom billahi ci yàlla wa yawmil axiri ak bis bu mujj ba wa amila te jëf saalihan waaw jëf ju baax de fala xawfun de ragal alayhim ci ñoom wala hum de ñoom yaxzanuuna ñuy jàq ëllëg àllaaxira ndax islam dafa yëkkati ak unsuriya mooy dégg nga li nga xam ne mooy boddante xeet loolu islam daf koo génnee boo gëmee yàlla moo xam yowul nga woon wala nasaraan nga woon wala saabiina nga woon wala majus nga woon da ngaa xonq wala da ngaa ñuul wala arab nga wala ajam nga yow daal boo waxee ñaari baati seede yi gëm l'islam lu islam sant nga def ko rek yow
ñu ne yow benn de ñoo bokk lu ñu yaakaar comme niñ koy wax moo tax buur ne laqad axadnaa jàpp nañ misaaqa bani Israil ku la rek bani Israil pour ñu gëm yàlla ak yonantum bi wa arsalnaa ñu yebal ilayhim fa ñoom rusulan ay yonant kullamaa jaa waxtu wu leen dikkalee rek rasulun dégg ko ab yonantu bu tukkee fi ñoom bi maa laata waa ca la sopput ko anfusahum seen bopp dégg ko rek ñu daal di weddi ko fariqan ab kuréel kaddabu ñu weddi dégg ko yonantu yi yónni woon ci ñoom wa fariqan ab kuréel ci ñoom yaqtuluuna ñu rey yonantu yi yónni woon ci ñoom de comme Zakaria aw nitam dañ koo rey Yaxya aw nitam dañ koo rey dégg nga waasibu ñu joortu Allah takuna du nekk fitnatun benn fitna du nekk benn problème de waaw buur ne faamu ñu gumba walis gis dëgg de wasammu ñi muma walis wax dëgg de waaw faamu ñu gumba walis gis dëgg wasammu dégg ko ñu tëx walis dégg dëgg de su mata ba topp daali dégg nangu tuub allah yàlla alayhi fi ñoom summa amu topp ñu gumba waat walis gis dëgg wasammu waaw ñu daal di tëx walis dëgg dëgg ñaareeli yoon bu ne kasiirun lu bëri minhum ci ñoom wallahu yàlla bi maa yaamaluuna ci lépp loolu yéen a koy def rek basiirun aji gis la ko gis ak xam te dana leen ko fay de bu ne laqad kafara alladina ñaan ñoo qaalu wax nañ ne na allah nag yàlla huwa moom almasihu mooy masih ibnu mariama mii doomi mariama la jum nañ ak ak yoma fen bu ne wa qaala daal di wax waaw almasihu isa ne yaa bani israil héelo a banu israil wabudu jaamu leen allah yàlla rabbi mi suma borom wa rabbakum tey seen borom de man jaam laa wala studi ilahi man duuma yàlla man jaam laa de ndax ba mu juddoo lam li ko wax rek la ñu waroon a dégg inni abdullahi aataani al kitaaba wa jaalani nabiyan dégg nga loolu buñ ko déggee ñu ñëw ba tey ñu bëgg na bu wax jële bëgg ko wane yaay yàlla ak ñoo mën a wax a di dégg dégg nga moo tax buur ne innahu naka lay jëmteegi man képp koo gisee bokkaale na mu billahi ci yàlla ci jaamu leneen faqad xaramal na allahu yàlla alayhi ci moom aljannata aljanna wa ma waaw tappe waayam te mooy dëkk waayam annaaru mooy sabara de wa ma min ansaari wa ma li zalimina déddi ñeel way tooñi min ansaarin ci benn ndimbal kenn du leen mën a dimbale ndax ku yàlla na ma duma amul ku la mën a dimbale kenn du la mën a dimbale waaw bur ne laqad kafara weddina alladina ñaañaa qaalu wax nañ ne inna allah nak yàlla salis salasatin moo ñetteel ñetti ñi de waaw yàlla moo ñetteel ñetti yàlla yi dégg nga ndax ñoom wax naa la ko ne la dañ na isa yàlla la yaay isa yàlla la yàlla wa ma min ilahin de yàlla illa ilahun lu dut muy yàlla waahidun bii benn wa in lam yantahu bu ngeen daytalu amma yaquluuna ca la da ngeen ko wax ci ñetteel yàlla yii la yamassanna gëñ naa ne dana leen laal alladina ñaaña la yamassanna gëñ naa ne dana laal alladina ñaaña kafaru dégg ko weddi nañ te mooy saxal ay kéeféeriya saxal na yàlla isa yàlla la waaw minum ci ñoom adaabun bugal alimun bu da aji tedd de alimun bu da aji tar de dégg nga isa bi ko yàlla yëkkatee mu bàyyi ñooñu nga xam ne ñoo gëm diine gëm ne isa jaamam yàlla la yonentu yàlla dégg nga dafa am benn waay bu ñuy wax waxoon naa leen ko ca gannaaw dama koo junjoon eggutoon waa ji am na ñu ne Blaise lañ koy wax dégg nga ko Blaise am ñu koy ooyee ci ñoom ab Paul dégg nga bàyyi na ba léegi nii turu Paul woo ca kooku la jógee woon mooy ki ma doon leen nettali ne dafa ñëw rek ci diine Isa dugg si rek daal di góorgóorlu ci saas yàlla may ko mu siiw yàlla may ko xabool yàlla may ko mbooloo mu bare muy faral di wax gaay dégg nga ne leen ana raaytul ilaha man gis naa yàlla raaytu Isa nazala ilayya wa awdaani sirran dégg nga man gis naa Isa mu yàlla mu wàcc ci man ñëw dénk ma am mbóot waaye mbóot moomu atraku inda aminin minkum ki gën a wóor ci yéen rek laa koy dénk dégg nga mu daal di oo ñetti ci ñoom
kenn ka Yaqub la tudd kenn ki Malkaan kenn ki Nastuur bi mu ooxee Yaquba daal di wéet ak moom de ne ko du xam nga ne man bi ma duggee seen dina yàggu mu ne ko waaw mu ne ko gis nga ni ma leen bare yéen ñëpp mu ne waaw mu ne ko loolu nag ab mbóot la moo xam ne maa ko xam te lim ni ma ko gëmee ku ko gëmeewul rek dégg nga waaw dooyee gis ma yegg dégg nga mu ne Yaqub ne ko lan la mu ne ko li ma leen xamal mooy al ilahu huwa Isa alayhi salaam yàlla mooy Isa gëm nga ko mu ne ko waaw gëm naa ko rek mu ne ko yàlla kaana nazara bi nafsihi warjaa ila malakutihi dafa wàccoon ci naasutiyatum léegi nag dafa dellu ci malakutiyatum loolu rek loolu mooy mbóot dégg nga mun nandal ko xadara naasu ak xadara malakut weddi lu dul loolu nag gëm nga loolu mu ne waa gëm naa mu ne ko xawal ci buntu bi nga génn oote loolu mooy ñi oote na Isa mooy yàlla dégg nga mu daal di oo Malkaan bi ñëwee wax ko li mu wax Yaqub gëm nga ko mu ne ko waaw gëm naa ko dégg nga mu ne ko léegi nag doo jëriñu lu dul nga gëm ne yàlla yàlla la Isa yàlla la yaayam yàlla la dégg nga ko mu ne ko waaw gëm naa ko mu ne ko xawal ci beneen buntu ba nga dem oote yi rek mu des ki nga xam ne mooy Nastuur mu woo Nastuur ñëw mu gëmal Nastuur ne ko Isa doomi yàlla la yàllaa ko jur lii laa gëm mooy mbóot mi ma gëm loolu tax ma raw leen ñun ñëpp boo ko gëmee léegi tey nga am mbooloo ko man dégg nga ko raw gaañ yëpp li mooy ñetti aqida yi Nastuur moom it taxaw ca beneen buntu ba di oote loo kii xaw fii oote lee kële aw fële oote lale kële aw fële oote lale ñoom li ñuy oote duwul benn loolu nag bokkut ak ibaratuna shatta wa maanaka waahidu bokkut de diine islam Malik ne na nii Shafii ne nii Hanbal ne nii Ahmad ne nii dégg nga Abu Hanifa ne nii waaye ñoom ñëpp fi ñuy jugee moom benn la seen aqida benn la gis-gis yi ci lañ uutee waaye seen pas-pas benn la yonentu ne ixtilaafu ulamaa ummati rahmatu waaw mooy ñi nga xam ne dañuy egg ci yàlla kii mën naa egg di ree kii egg di joxe kii egg di leneen waaye ci liñ egg leneen dégg nga ala kulli waaye daal Yaquba Nastuur ak Malkaan li leen Pool waxal nii Pool moom xam nga ne naafeq la yàq na lu rëy lii ci lañ jaaree changé injil dégg nga ko indi ay injil Nastuur ak injilu Malkaan rek waaw injilu Yaquba ba léegi li am ci injil ëpp na juróom-ñaar fukki injil dégg nga ko moo tax injilu xaqiiqi bi gis ko mën a tutale fi ñu jóg rek di wax ñu kenn xam dégg nga loolu waral yi xew nii rek ñii noonu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi rek ñeenteelu xaaj ba mooy ñu gëm ne mooy ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne Isa jaamam yàlla la yàllaa ko yónni ñooñu nag Najaashi ci la bokk dégg nga Najaashi ci la bokk ndax Najaashi bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotalee alquran ak ni nga xam ne noonu la alquran waxee Isa moom daf ko gëm moo tax buur ne leen taarixu Najaashi mi ngi ñëw léegi buur ne leen wa in lam yantahu bu ngeen day talaw amma yaquluna ci li ngeen di wax nii ne Pool moo leen ko wax la yamassanna xalsi la leeral laal alladina xalsi naa laal alladina ñaana kafaru wet nañ ñun ñoom adaaba nu mbugal alim bu da aji tar afala yatuubuna moo jaa yéen du ngeen tuubam afala yatuubuna moo jaa du ngeen tuub ila llahi jëm ci yàlla wa yastaghfirunahu te ngeen jégalul ko loolu la nax ko di wax istifhamu tawbiix dafa mel ni day laajte ndax yéen du ngeen tuub waaye daf leen mel ni ku leen di ñaawal rek tawbiix dégg nga di leen ñaawal rek lan mooy seen problème yéen ma yéen ndax du ngeen tuub yéen dégg nga bur ne wallahi yàlla gafurun aji bala mu ay xejjam rahimun yërëmaa kon la rek mal masihu déet masih Isa ibnu Mariama mii doomi Mariama illa rasul lu dut muy ndaw boo xam ne qad xalat wéy na min qabli ci njëkkam ar-rusul ay yonantu de waaw wa ummuhu yaayam siddiqatun aji dëggalaa kon la rek
waaw kaana nekkoon nañu Isa ak yaay yaakulaani di lekk taama ñam de ñoom dañ daan lekk li nit ñi di lekk nii dañ daan néew doole dañ daan feebar dañ daan wér dañ daan dem gannaaw kër dañuy dégg nga ko loolu yëpp daf daal leen daal dañ kon naka la ñuy nekkee yàlla unzur xoolal kayfa nubayyinu naka lañ béralee lahum ñeel leen al-aayaati laay de dégg nga yàlla nim leeralee wahdaaniyatu borom bi subhanahu wa taala maanaam kaana yakulaani taam loolu rek xam na lu génne yàlla ndax malaaka yi sax laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun dégg nga buur ne su mandur topp ñu xool annaa yufakuuna ñoom naka la ñuy soppee dëgg ja dégg nga ko ba taxawal ay lay yoo xam ne kenn xamu ko buur ne xul waxale yow Muhammad ata'buduuna ndax da ngeen di jàmm min duunillaahi wali si yàlla maa loo xam ne laa yamliku mënut lakum ñeel leen darran lor wala nafaan du caage njëriñ loo xam ne mënul leen a lor te it waaw mënul leen a jëriñ naka ngeen koy mën a jaamu yéen wallaahu yàlla huwa moom as-samii'u mu da aji dégg mbooleen loolu yéen a koy wax de al-aliimu mu da aji xam ci seeni mbir qul waxale Muhammad ne sallallahu alayhi wa sallam yaa ahlal kitaab yéen yahud ak nasaara laa taxlu bu leen jéggi dayo fii diinikum ci seen diine ji gayral haqqi lu du dëgg day waaw bu leen teg lu du dëgg ba di ci jéggi dayo loola mooy lan mooy li ngeen ni sànq nit ñi ci Isa di ci wax loo xam ne du dëgg beew ñenn ñi gëm ne Isa doom ju haram la dégg nga ko doomi njaaloo la am nañu ko gëm ci ñoom waaw bur ne wala tattabi'u bu leen topp waa qawmin bànneexo ba kanu aw gaay yoo xam ne qad dallu sànku nañ min qablu ci njëkkale wa adallu ñu réeral kasiiran lu bari ci nit ñi de wa dallu ñu réere ñu sànku an sawaa'is sabiili wali sooni dëgg dégg nga ñoom de looy na rëbb na ladina ñaane kafaru wedd nañ min bani israila ci waa banu israil ala lisaani daawuda ci la ma ñu yonentu yàlla daawuda de yéen la ma ñu yonentu yàlla daawuda naka lañ leen ci rëbbee mooy bañ leen soppee dégg nga ko alqiradata wal xanaadira te mooy asxaabu aylata seen xibaar xam naa ñoom wa isa bun mariama ak isa bun mariama gaayam ya dégg nga lu leen soppoon alxanaadira wa abada taxut loolu la borom bi wax subhanahu wa taala rek dalika loolu bi ma asaw rëbb googu bi ma asaw ca sabab si dégg nga bi ma asaw ca sabab si la dégg nga ko moyoon nañ ko wa kaanu te ñu nekkoon yaakaar naa doon ko jàggati kaanu nekkoon nañ laa dana aw na du ñu daytalu mukk te waxoon nañ leen ne leen daytalu leen an munkirin ci diingat ci weddi goog faalu def nañ ko rek mooy sabab si seen ala la bi sa bon na maa kaanu la nekkoon nañu faalu na doon ko def yonent sallallahu alayhi wa sallam ci la waxoon ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi in istataa wa illa fa bi lisaanihi wa illa fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al-iman képp ku gis ci yéen luy sikk na ko dindi ak loxoom de bu ci amul kàttan mu dindi ko làmmiñam na ko wax métti lu ko bu ko mënut na ko métti lu ci xolam de te loolu gën a néew doole ci gëm yàlla mu ne taa da nga gis yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasiiran lu bëri minhum suñu yatawallawna da ngay dëddu alladina ñaane kafaru weddi nañ ci waa ahlul kitaab ci waa Makka dara taxul nag ñu def loolu ngir bañ la dong moo tax ñu di ko def la bi sabon na maa qaddamat la jiitaloon nañ ko lahum ñeel leen anfusahum waaw seen bakkan yi ci jëf joo xam ne mooy noonee waaw an saxita ba sànjat allahu yàlla alayhim ci ñoom wa fil adaabi ñoom de ci mbugalum ñoom xaaliduna way bel lañu cale walaw kaanu bu ñu nekkoon ñoom yuminuuna di gëm billaahi ci yàlla dëgg-dëgg gëm wa nabiya ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa unzila ak la wàccee na ko waaw dégg nga de ilayhi ci moom mattaxaduhum duñ leen jàpp ñoom yéefar ya awliya ñuy ay xarit de bu fekkoon ne gëm nañ li yàlla wàccee ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ko gëmal dëgg-dëgg duñ jàpp yéefar yooyu waaw ñuy seen xarit walaakinna waaye dana kasiiran lu bari minhum ci ñoom faasiquuna ñoom da way génn lañu topp ne génn nañ gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de mënuñ koo gëm de dégg nga
bu ne la tajidanna kal nga fekk ashadda naasi ñi gën a tar nit ñi adawatan noone lilladina ñeel ñaane amanu gëm nañu al yahudi ñi gën a tar nooneel ci ñi gëm mooy yahudi walladina ak ñaane ashraku bokkaale nañu de laay ji war nañu ne yahud ñoo gën a tar ak nooneel ci yëfari démb rek nekk li naa ko ci jotaay bi nekkoon yahud yi bani Israël seen ambassade bi nekk fii ci Dakar dañoo mës a ñëw ci Baye biñ ñëwee indi benn enveloppe boo xam ne ay millions yi ci ne biñ ñëwee ne ko ñun dañoo bëgg a amante ak yow nekk xarit ak yow waaw yow Jamal Abdou Nasser lim lay wax ci ñun du dëgg ñun say soppere lii ñoo ko indi bàyyi na bërëb jóg ne ko waxuleen dëgg man seen jikko alquran moo ko wax alquran moo ma ne la tajidanna ashadda nnaasi adaawatan lilladina amanu dégg ko yahuda walladina ashraku kon bu leen tuumaal Jamal fi man lii ngeen indi la ko ba ngeen jël ko delloo ko man mu leen ma jël gannaaw nga bàyyi tukki waa nañu demaat ko keroog 2 milliards 2 milliards lañ jox Abdou Malik Nigeria muy goro Baye ne ko pour mu jox ko Baye lépp pour ñu jënd Cheikh Ibrahima rek radiyallahu anhu de dégg nga ndax booba amut benn kilifa diine ci ku xonq wala ku weex ku nekk ci roon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñemee taxaw ci bopp yahudi di leen wax la leen Baye wax demal ci Seydou Fall seen ponkal yëpp ñi doon dundoo ak ñi dee ñëpp Baye taxaw na ci seen kaw bopp yi wax leen lu leen neex aqida yi ngeen ko ma Napoléon awlalin wa markasum bi mu xal ilayhim xalli anka xabaala kitabun min allahi aljalili jalaluhu qadimun wa baqin la yaxaafu dawa talaahu lfata almamun jihran wa yaqadatan fa da bada hada kulla qiilin wa xaal dégg ku la naan qiila qaala teg ko fa ñii duñ dara du Napoléon du Karl Marx du Lénine du Dayan dégg ko du ñeneen ñi mu wax ñëpp Cheikh Ibrahima ne leen ñii duñ dara dégg ko Nixon dégg ko bàyyi yàq ko lu ne ci àddina dégg te booba ku ñi gën a yaakaar ci àddina Nixon moomu nekkoon président ne dégg nga bàyyi wax ko lu nekk ci àddina ñaan ko yàlla dégg nga ki ci mujjoon mooy kii nekkoon France nga xam ne sukuraat na ñaata at mënta dee Ariel Sharon ci ñi bàyyi mujj rëbb ci la bokk ngir lan li ñuy takkal diine islam moo tax tey jii Israël li muy def Palestine xam ngeen ne su ko Cheikh Ibrahima respecté woon radiyallahu anhu dégg nga du toog de wallahi dana dem jàkkaarloog ñoom te dana leen wax lépp lu leen bëgg a wax président yi Amérique yi nekk fi ay israéliens jullit yi noppi ci yëf yi yëpp bàyyi dana leen joxoñ baax radiyallahu anhu xam nga moom never mind faalewu dara yaduru ma al xaqi xaysu ma dara fu dëgg jéng jëm fa la jéng jëm lu ko ci waaye mën a wax wala nga mere ko moom yëgul lu xew sax yow joxoo ko nekk nii gannaaw la li muy jëñ noonu yow yëgoo ko sax mi ngi koy jëñ moom waaw biñ koy toggal ay sauce safran yi yow yëgoo ko sax radiyallahu anhu dana lekk lu neex dana tëdd fu nooy dana sol lu rafet dugg ci oto yi neex avion première classe lay jël moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bu ko président mere wala buur yoonam ne aussi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay liggéeyal yonentoo koy teral nee na man yonentu moo may dimbale waaw man moo may dimbale dégg nga dégg mu ne jaam bi rek la yonentu yëkkati ku dul jaam bi ci jaam bi ngay éegi waaw ku dul jaam bi ci jaam bi ngay éegi radiyallahu anhu moo tax yow loolu la leen bàyyi tontoon radiyallahu anhu de mu ne wala tajidanna kal nga fekk aqrabahum mawaddatan ñi gën a jege ci ñoom cofeel lilladina ñaaña amanu gëm nañ alladina mooy ñaaña qaalu wax nañ ne innaa naka ñun nasara ay nasara nañ de ñoom ñoo gën a sopp jullit ñi dégg nga ci yahud yi zalika jege googu ci cofeel bi am na minhum mooy ne am na ci ñoom bi am na minhum mooy sabab si ne am na ci ñoom te si ne ay borom xam-xam wa ruhbaanan ak ay jaamu ko ci yàlla wa annahum ak ni naka ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëy lu wëris dëgg
lii la alquran melale xaali nasaraan lii la melale li nga xam ne mooy xaali yahud dégg nga waaye wax jooju nag bàyyi ne xaasiyatu bi mooy délégation Najashi nekkul nasaraan yi de bàyyi mu ne laysa jamii'u nasara ndax am na ci nasaraan yi ñoo xam ne dañuy noonu yahud xam ne nasaraan boobu nekkoon fii ci cathédrale Dakar te bàyyi dama ko naan naa Mustafa la ko an laysa yaminu haqqa tajalli zaati wa yaminu qad jaa bi dhikri yansaxu kulla ma kaana qablahu fal cardinal yamin bi muy wax ne cardinal bi dafay fenn waxu dëgg ñu ne fa lay mu nekk daal cheikhawu sëriñam baabal mu dëllili pape bii réeral nit ñi yëftar yi dafay fenn dafay dutal yàlla te ñooñu dañoo wax ne ay nasaraan lañ xam nga ne nasaraan yooyu bokku ñëw nasaraan yi alquran di wax dégg nga bàyyi ne lii na jaay si ak mbooloo mi la ko yàlla jagleel dégg nga mu ne yow ñoo gën a tatak nooneel dégg nga mu ne waaye nasara aghlab min kufri yow weddik nasaraan moo gën a tar weddik yahud waaye yahud moom dafa soxor yahud dafa soxor dégg nga ndax lan ñoom yahud dañoo bëgg àddina buñ gisee koo xam ne yaakaar nañ ne kii dafay bëgg àddina comme ñoom rek ñu noonee ndax ñoom àddina mooy seen mbir de loolu tax ñu gën a bon nasaraan te yonentu daf daan wax mu ne xubbu dunya rasu kullu xatiati bëgg àddina waaw mooy boppu xay lépp moo tax sëriñ bi ñi ko xamul cheikhul islam dañ daan wax ñu ne dafa bëgg àddina xool leen ko rek dafa bëgg àddina solo ni muy solo nangam nangam te xamuñ ne dëgg àddina dëgg moom mooy jëmmi cheikhul islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu moom dox ci àddina dox ci àddina dégg nga loolu la rek xubbu dunya rasu kullu xatiati laay di rek li ko taxawaat ci mu ne délégation Najashi dafa nekkoon buur ci Habasha ba lor nga méttee ci jullit ñi lool yonentu sallallahu alayhi wa sallam ebal leen pour ñu gàddaay dégg nga dem fa Najashi ne leen dem leen Habasha ndax foofu fa inna fiha malikan laa yazlimu wala yuzlamu indahu du tooñ te duñ tooñ fa moom de gaañe daal di gàddaay Usmaan bun Affaan ak Ruqiyatu doomu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ca ñu jiite woon délégation ba lañ bokk juróom-ñetti fukki góor lañu woon ak fukki jigéen bañ demee Habasha Najashi dalal leen teral leen dégg nga bi ko yéefari Quraysh déggee ñoom it ñu ebal délégation rek pour ñu jëli ñooña Amr ibn al-As lañ ebaloon dégg nga te moom ku mënoon a oote la ku déggoon arab la moom Amr ibn al-As Ammar ibn Walid moom itam ci ñuy ebaloon la bokk rek ñu daal di yóbbu ay pom ak ay foyteef Najaasi dafa bëggoon loolu dégg nga daal di yóbbu ay hadiya bañ ñëwee ci Najaasi dégg nga daal di ko jox hadiya ji mu kontaan ngir rek ñu daal di jël xolu Najaasi ne leen lu doon seen yoon ñu ne ko ñun daal feeñ na ne aw gars yi ñëw nañ fii ci yow yàq nañ suñu suuf sa jugee fa ñëw fii si suuf si pour yàq ñun nag bëgg luñ la loolu fal fay ñoom lay suu ala diinik wala suu ala diinina nekkul ci sa diine nekkul ci suñu diine dañoo bëgg yàq rek ñii daal ci lii lañ ne calaa lañ ne ci lii lañ ne calaa lañ wax Najaasi ñu ne lan la ñan lañ ñu ne mooy ñi nga xam ne Muhammad leen ebal de Najaasi wax danga mi ne leen waxal leen ma ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi Muhammad ebal noonu ñu ñëw de Jaafaru Tayyaar man ca wax biñ yegsee ci buntu bi rek ñu ne assalaamu aleykum bàyyi bu ko doon wax nga dégg mu ne gaañu ne Najaasi ko dégg ah li ma lam yuhayyika kama yuhayyini
dégg nga moom ci boppam gars yi ne ko lu tax nuyoowuñ la comme ne la sa gars ñi di nuyoo Najaasi ne leen lu tax nuyoo leen man ni ma sama gars ñi di nuyoo ñu ne ko ñu ne nuyu nañ la nuyoo aljanna nuyu nañ la nuyoo l'islam nuyu nañ la nuyoo bi ñu surub yoroon fi indil de dégg nga xanaa gërëmoo nuyoo boobu Najaasi ne leen ah boobu nuyoo kay ñaan mu ne leen yéen mbooloo yéen luy seen mbir ñu ne ko ñun de dañoo nekkoon ci jaahiliyatu di jaamu xërëm di dagg mbokk di def lépp lu bon hatta jaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon oo ñu ci lislaam te lislaam mooy jaamu yàlla kese julli xoor saraxe baalante jokk bokk lii si la ñu woote Najaasi ne maa yaqulu saahibukum fi saahibina Isa seen mbokk mi seen yonantu bi lu mu wax ci sunu yonantu mu ne leen ñu ne ko wax na ne rasulullahi wa kalimatu wa taha ila maryama wa ruhun minhu rek Najaasi daal di jooy bi jooyee daal di jël benn bant ne maa ngi gën ne maa zaada saahibukum ala ma qaala saahibuna bi qadri hada al-abd seen yonantu bii ngeen wax yokku ci li sunu yonantu ba Isa waxoon lu toll ni bant bi yokku ci dara dégg nga ndax indi ngeen ab téere mu ne waaw indi leen téere Jaafar daal di jàng suuratu Maryam dafa neexoon baat lool fekk booba Najaasi ay tessisin ak ay rubaan yu ko wër bi Jaafar jàngee gan yëpp di hikki di jooy ñoom ñëpp ñu ne maa ashbaha hada bi ma kaana yati bihi ruux lii de ak a niru li ñu Isa daan wax de Najaasi ne waaw qabbahakum Allah léegi nag jàll bi ko ne ca ceebal ya ne leen qabbahakum Allah saaga leen saaga wu bon yal na yàlla xalak leen ala haulaai taxurunani asi ñi ngeen may xoolee di ma wax ci ñoom lii ngeen di wax ah ay yéen ngeen bëgg baara dégg nga Najaasi wax sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen antum sayumun mooy antum fi amanin al aan yéen léegi moom yéen ci garanti dem leen fa antum tulaqa yéen daal boyal naa leen dem leen ci dëkk bi fu leen fi neex ba kenn laal leen maa ngi wax rek ba kenn laal leen dem leen léegi nag ñee moom seen mbir yàqu na fi ne dégg nga ñu daal di jotee ñoomu neen daal di non Omar bu Wali daal di wax ana dooram Omar bu Laas ne ko yow da ngaa rafet te jabari buur yi dañoo bëgg ku rafet léegi li ngay def mooy da ngay dem ci soxna si buur bi ba am ak moom relation boo amee moom relation moom lu mu wax buur bi rek buur bi dana ko def kooku daal di tàmbali di dem ci soxna si buur bi nag di dem ci soxna si buur bi mu tàmbali di def loolu moom ki ko waxoon loolu dem ci buur bi ne ko sama waa ji nag jigéen mooy nattu fi koy gis nii jigéen ji rafet lay ma gis boo ko baw tel gis nga sa soxna say ca lay dem te li ma la wax nii de ko ba xel dégg nga Najaasi ne ko ah mu ne ko waaw loolu la def ñu dem bu ñu wéetee rek am na mu laas dem ci soxna si buur dégg nga ñu toog bés rek benn guddi rek Najaasi di dugg ci soxnaam rek dañuy Ammaar bu dul wëri Ammaar bu dul wëri moo doon dem ci soxna si dégg nga muy génnee ci li nga xam ne waaw mooy soxna si rek Najaasi ne ah yow li ma sa mbokk mi wax dëgg la rek ah kon kaay gaa ñi jàpp ko dóor be waaw lor ko ñaas yaram woo def ko lu ne daal di ko dem sànni ju ko ca tefesu géej ga mu mujj daal di dof commencé di ànd ak njaaxal yi waaw njaaxal yi nekk ci àll moom la mujj di àndal Amru ibn As daal di dellu waaw dellu Makka fekk ma nga rus lool daal di def rek Najaasi daal di bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam informé ko dégg nga li nga xam ne moom mooy islam ne moom dafa gëm yonent bi xebal doomam ak juróom-ñaar fukk ci ay taalibe ñu war waaye ñoo ne egguñ ndax bañ demee
ba egg ca ndox ma dañ faa la dégg nga ci jamono jooju la soxna si dégg nga la borom kër Ummu Habibata bintu Abi Sufyaan génn àddina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bind ci buur bi nga xam ne mooy Najaashi pour mu takkal ko Ummu Habiba bi nga xam ne borom këram dafa génn àddina rek daal di ebal Abraha waaye du ñëw Abraha mu daal di yóbbu dégg li nga xam ne moom mooy canga pour ñu takk ko rek bi ndaw li ñëwee ci Ummu Habiba bégal ko ne ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ngoro mu bég lool dégg nga daal di mbooleem lu mu amoon waaw mu joxe ko de ngir loolu de mu toll rek jamono bi information Najaashi di wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi cenee Ummu Habiba ñeenti téeméeri diinaar ñu fekk daal Ummu Habiba pour indi ko mu Suisse ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy egsi fekk Jaafar Tayya daal di egsi jugee ca Najaashi moom it waaw mission am réussir lool dégg nga tombé Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it jugee Xaybar am ndam lool waaw Yonent bég ne ma adraani bi ay raafa bi islaami Najaashi am bi qudumi Jaafar am bi urusi am bi fatxi Xaybar ma ne xaw ma ci ban laa war a gën a kontaan de ndax islaamu Najaashi la wala ñëw ak Jaafar wala sama sët bii di Ummu Habiba wala ubbi Xaybar ci ban laa ci waaw gën a kontaan Yonent nag ca la waxee woon Jaafar ne ko ashbahta xalqi wa xuluqi yow Jaafar danga maa niru ci bind ak jikko Jaafar fecc ci kanam Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bi Najaashi ci jamono jooju rek la Najaashi génn àddina bi Najaashi génn àddina Jibril ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Najaashi génn àddina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jullee salaatul ghaib ci Madina la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jullee laay ji moom daal dégg ko daal di wàcc mooy idaa sami'u maa unzila ila rasuli a'yunuhum tafiidu mina dam'i mimmaa arafu mina al-haqqi wa idaa sami'u boo déggee bu ñu déggee maa unzila la wàccee na ko ila rasuli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taraa nga gis dégg ko ñoom xis si siin ya a'yunuhum seeni bët tafiidu ma ngay bëgg mer damay ci woon kañ mimmaa arafu ca lañ xam mina al-haqqi ci dëgg yaquluuna dañuy wax naan rabbana yow borom sunu amanna gëm nañ faktubnaa bind ñu ma'a shaahidiina waaw ñu ànd ak way seede ñu ne gëm nañ de allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اعداء الدين واجعل اموالهم وذراريهم غنيمه للمسلمين واكتب السلامه والعافيه لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا وبائن من جميع ذلك بلاد السنغال والغامبيا خاصه وبلاد المسلمين عامه واغفر لنا ولوالدينا ولاشياخنا ولمن سبقنا بالايمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla jotal suñuy mébét. yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.